ba tey seen émission gënu kër gi mi ngi wéy dalal waaw Modou Diop Thiat ci kër gi la nekk moom mooy DC mooy maanaam daal mooy directeur bu groupe Baol Média bu ko defee Modou dina bëgg waxtaan rek digg sa diggante ak opposition bi ndax rajo bi du ma wax nag en tant que journaliste wala wax en tant que boo xam ne bokk ci kër gi damay waxal en tant que ki nga xam ni mi ngi toog ci nekkul journaliste wala mi ngi dégg Baol Média parfois mu nekk site bi ak publication yoo xam ne koy gis ak yu mel noonu parfois mu dégg rajo bi ñu bëri ni Baol Média rajo la boo xam ne opposition moo ko moom wala rajo la boo xam ne dafa am benn opposition boo xam ne moo nekk suuf ngir di ko dooleel li mel noonu loo ci tontu. waaw loolu liñ ci tontu lu yomb la xam nga nit ñi chaque jour dañuy wax loo xam ne du leen leer te bokk na ci liy wax lu la ñàkk a wax lu la leer mooy nga foog ak yaakaar nit ki dafa war a dem ba ca buut ba maanaam dafa war a dem ba ca digg yax ba comme ni ñu koy waxee. xam nga bu ñu nee Baol Média rajo opposition la loolu ay naq waxi naq sa kandang la ñaata nit ci ñu bokk ci état bi ñoo fi ñëw ñu invité leen mënoo koo lim. mais invité yi ak ñi ñuy invité yi maanaam ñi ñuy invité yi ci état bi ak ñi ñuy invité yi ndax boo xoolee publication surtout publication Facebook yi. dañ naan Baol Média xanaa léegi nag maanaam nag site la boo xam ne opposition bi rek mooy borom parce que publication yi dafa tar ci njiitu réew mi wala tar ci ñi ànd ak njiitu réew mi. mais ndax opposition bi kese duñ fi ñëw. est-ce que ñi bokk ci pouvoir bi ñu ngi fiy ñëw te pourtant ñun rédaction lañ yor joxe say contact joxe contact yi ñeneen mais est-ce que ñoom rëyuñu wala ñoom amuñu seen rajo bopp xam nga àdduna su fekkee day dox dafa am fu muy toll ñun ñëpp suñuy xarit lañ ñëpp lañ fi nekkal parce que rédaction lañ yor ubbi place bi ñu def fa tableau def joxe suñuy numéro ban opposition moo fi mas a ñëw ñu ne duñ ko dalal na wax xam nga loolu amul kon loolu wax bu yàqu la loolu du ma ci sori. maanaam nag àdduna bu fekkee nit ñëpp daw nañ jëm fële yow da ngay taxaw fa nga taxawal parce que boo xoolee comme yenn médias yu bari daw nañ ànd ak ñi fi nekk ci état bi ñun xañ na loolu mënuñu ko mais nañ fi toog ñi fi nekk ci état bi suñ ñëwee ñu dalal leen ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci opposition bu ñëwee ñu dalal leen mais comme yàlla dogal na nag ñi nekk ci opposition bi ñoo fi faral di ñëw ah loolu peut-être xañ na noonu la ko yàlla dogale ñu dalal ñi nekk ci opposition bi ñi nekk pouvoir heure bu ñu demee ba yàlla dogal seen xel jëm fii ñu xam ne fii amal na leen njariñ ñu ñëw fi ndax itam nag kër gi li ma la mën a xamal mooy yàlla def na fi benn barke. muy loo fi def rek mu siiw. waaw bëri na ñu fi gis ñoo xam ne dinañ na leen fi dee ñu dem moom yàgg kenn doon dal wala yu mel noonu daal leen di woo def leen du mel ay conseils. ak ñeneen wax yooyu daal bu ma sañoon duñ ci sori ñu dem ci leneen lu ñuy yokk te xam ne nag ñëpp mënuñoo bokk jëm fenn. ñëpp mënuñoo bokk jëm fenn ñun nag fa ñu taxaw la ñu taxaw ku ñëw fekk ñu fa ku dem bàyyi ñu fa. ñii nii ñu fiy dalal nii li wér te wóor mooy buñ demee ba am li ñuy bëgg dootuñu na xamati ndax politicien moo mel noonu bu la soxlaa mën naa ñëw la ngaa mu say mbagg waaye nag bu soxla sa jeexee dootu la xamat dootu la soxlaati. parfois yow génne article yoo xam ne da nga koy dal ci njiitu réew mi loolu rek mën naa tax nit ñi jàpp ne rajo Baol Média opposition. non mais est-ce que mos nga bind benn article boo xam da nga koo jëmale ci opposition wala yu mel noonu. loolu day am mais est-ce que opposition bi def nañ ku boobu bukki xaj daw la bu fi Ablaye Wade nekkee noonu lañ meloon parce que dañuy gis yi nga xam ne ay faay la ñun daluñu njiitu réew pour bañ ko mais dañuy dal pour bëgg waaw góor. ak mais ñaare moom dal yi ñaare dëgg lay nekk moom dal yi nga xam ne dañ koy defal yenn article yi nga xam ne gars yi dañu ci ŋàññ ak yooyu article la yoo xam ne boo gëstu ba sa biir lañ ci wax lépp dëgg la mais nag ni muy dale daal nee na mu jub cat daal moom ba léegi fi mu toll nii gars yi moom gëmuñu ni maanaam ran Baol Média léegi ci misaal bi naq sa kandang loolu jëru ko ci kanam loolu dina wóor dina xam ñun ñëpp ñu moom ñun ñëpp ñu bokk sama mbokk yëpp ci état lañ nekk Mbaye Ndiaye ay ñoom Aminata Tall ak ñeneen Mbaye Ndiaye am na kuy sëñ suñu kër Adama moom moo ko fa indi sama nijaay Mut Seck mooy baayam te moom Mbaye Ndiaye ay détails la yu xóot Mbaye Ndiaye suñu kër la daan dal Pape Seck mi koy dawal doomu nijaay Mbaye Seck kooku kon xam nga man mënuma xeex pouvoir léegi kon ci misaal dañuy yeggale ci misaal tey Aminata Tall mii sama yaay bu ndaw la te mi ngi ci état bi kon déjà man xeexuma kenn ñun dañuy doxal ni ñuy doxale nag mooy ñële buñ ñu soxlaa fekk si ñu comme kay ñële yàlla dogal na peut-être xañ na ñoom am na ñeneen ñun mën a waxal nañ dem foofa di wax ak ñoom ñun ñi nga xam ne nii ñun la ñu tollool ñuy ñëw ci ñun taxul ñu tooñ état mosuñu def dara itam ba état wooñu ne ñu nangam dànkaafu nag mënul ñàkk dànkaafu ci ñenn mais état dëgg-dëgg comme li ñuy wax mooy ku tooñ mooy diffamation maanaam wax lu du dëgg mosul am te état ki muy kereel mooy ki nga xam dafa fen maanaam dafa wax loo xam ne ni dafa fenal nit wala dafa def loo xam ne ni jaar mais état léeg-léeg ñu gis ko dal ci kawam mu jël ko daal koy dóor ci kose wala indil ko ay jafe-jafe yoo xam ne ngir bañ mu dal ko ngir ay secret yoo xam ne xam na ko ci moom comme yow ni nga xam ne yenn secret yi est-ce que bëgguñu mais ni ñu bu dee xam nañ ay secret duñu wax ay secret parce que secret dañ koy nëbbu
moo tax ñun duñ la ay mais léegi réew mi ñi ñaa ngi wax ay secret yaa ngi gis bu yëggatu Ousmane Sonko li mu doon wax ne ay secret waaw mais peut-être xañ na Ousmane Sonko xañ na dafa xam secret yu mën a wax foofu mais ñun am na ñun li ñu xam mooy askan wi fii manqué nañ ndox fii manqué nañ courant fii bëgg nañ lii bëgg nañ tëli loolu daal lañ mën a wax état dànkaafu ñu meedu leneen parce que ñun du ñu feeñal ay secret état parce que secret état ka ca xóot dëgg-dëgg moo ko xam waaw mais fii manqué nañ fii def nañ lii wala kii néewal na doole kii loolu la ñu mën a wax mais feeñal ay secret loolu kii politique moom moo koy xam. parce que mais kii politique tamit am nga relation yoo xam ne ak kii politique la kii jigéen njiitu réew mi nga xam ne parfois mën na laa jox ndax gisoon nañ fi mën naa ko tudd su ma neexee mbirum Cissé Lo li fi xewoon. yow bokkoon nga ci ñi nga xam ni information boo ko ñëkkul woon jot bokkoon nga ci ñi ko jot ndax bi ñu dégg ni jot nga ko fekk nag dégguñu benn site wax ci. dégguñu benn site wax ci boobu yaa ngi ak moom. comme lu mel noonu nga xam ni waaw xam nga loolu tey ñun bokkoon nañ ci ñi ko njëkk a jot ndax ku bokk ci moom sax moo ñu ko joxoon ak yeneen ak yeneen. léegi nag ku bokk ci Macky Sall mën laa jox ay secret. waaw mais xam nga dafa am yoo xam ne ñun comme yàlla dogal na itam ay jullit lañ. fitna day nelaw te yàlla rëbb na ko koy yee kon ñun du ñu yee fitna am na détails yoo xam ne ñun duñ ci dugg ndax bëgguñu yee fitna donte média la ñu yor parce que dafa am loo xam ne soo ko defee day mel ne nit kee la yitteel waaye joxe xabaar yitteelatu la te ñun nag bëgguñu nit kenn yitteel ñu bañ ne dañuy jóg di wax ak nit ki wala dañuy xeex nit ki wala dañuy def lii nit. mais si diggante kii moom léegi gudde muy diggante Baol Média dafa am ku nekk suuf. kenn nekkul sama ginnaaw ku dul yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak ñun ak yéen ñi fiy nekk di jàpp ci liggéey bi du keneen. kenn nekkul suñu ginnaaw koo xam ne nii moom mooy def lii wala mooy def la. mosuñoo jot itam dërëmub kenn mu dugg ci kër gi ngir dooleel ñu wala ñuy def naa. Baol Média kenn nekkul ci ginnaawam. du ab sëriñ. du politicien. du keneen yàlla la ñu yaakaar ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak di liggéey di jaamu yàlla ak gor ñi fi nekk di liggéey amut leneen. parce que bañ koy sos tollu woon nii dëgg la kay ñun danañu défendre nit ngir lu ko ñëpp sonal comme li ngay wax ci opposition bi parce que opposition bi tey Baol Média ba mu loon Mbàkke ñu tarsu ñu ci bëri bopp Baol Média moo nekk seen rajo boo xam ne ci la ñuy waxee lu bëri kon ñun taxawuñ fi ngir kenn wala ngir kële amul kenn itam ku nekk suñu ginnaaw mais nag ki nga xam ne amul kàddu nag da nga ko war a jox kàddu mu wax parce que loolu mooy rajo. ok ñu bàyyi la nga tàggoo foofu. waaw fi may tàggoo daal mooy nit ñi nañuy rafet njort ci doomu aadama nañuy rafet njort ci luy dox donte ñun bari na ñu nu teg ay bët ndax da ngay nekk nit sax mu teg la bët ndax jàpp na ne yow soo génnee du dem parce que am na ñoo xam ne nii buñ sañoon kenn du dox ñoom rek ñooy dox wala ñuy doxal. nun nag la sëñ Bay Jaxate waxoon ci loolu la ñu nekk te loolu la ñu gëm. lu yàlla def loo ko bañ asal dina am lu yàlla deful soo ko dee jéem xam ne doo laaw may fàttali nit ñi ne kenn nekkul suñu ginnaaw du sëriñ du politicien tàllal nañ suñu loxo itam nag koo xam ne bëgg na liggéeyal dëkk bi ñu ànd ak moom liggéey ak moom dëkk bi sëriñ boo xam ne itam gis nañ ne yaa ngi doxal ci dëgg ak ci yoon ñu ànd yow liggéey rek doxal dëgg ak yoon. jërëjëf mbokk yi mu nekkoon émission ganu kër gi mu dalaloon tey Modou Diop Thiat nekk directeur PDC bu groupe Baol Média amoon nañu mbégte daal ak waxtaan wi daal yaakaar naa am na solo lool mbokk yi kon ñu doon jox dig daje ba beneen yoon ci émission ganu kër gi ci rajo Baol Média FM jaa ngeen jëf.